ni vraiment kontaan naa ci ni ngeen ma teeroo kontaan naa ci ni ngeen ñëwee vraiment accueillir ma seet si sama doomu ndey Mansour Faye bi nga xam ne raq la ci Marème Faye moo tax ma ñëw bon dama ne gars yi comme que coupe du monde bi gis ngeen équipe yi gën a meilleur yi ñoom ñooy gagné équipe meilleure bu Ndar moom mooy équipe Benno Siggil Sénégal Benno Bokk Yaakaar moom laa gëm te xam naa ne Mansour Faye moo yor drapeau bi te ku ko jàppale doo perte man Youssou Ndour dama ne sama diggante ak Macky Sall diggante ciment ak fer la sama diggante ak Macky Sall diggante ciment ak suufu géej la sama diggante ak Macky Sall diggante asamaan ak suuf la moo tax ma ne fekkee ma ci boole bu Ndar géej ni ngeen àndee ak Benno Bokk Yaakaar dama ci kontaan en tant que secrétaire général bu parti bi mouvement fekkee ma ci boole moo tax ma ne du ñu daw du ñu dellu ginnaaw on va gagner du ñu daw du ñu dellu ginnaaw on va gagner du ñu daw du ñu dellu ginnaaw on va gagner dama bëgg ngeen may Macky Sall majorité pour mu mun a wane na que Sénégal dañu ànd ak moom man Youssou Ndour maa wax loolu dama ne ak majorité président de la République dina am mandat boo xam ne dina mën a def li mu bëgg ndax avec des maires républicains ci le Sénégal di émerger moo tax ma wax ne man Youssou ki nga xam ne mooy Ahmed Fall Braya na nga xam ne 10% sax doo ko am ci élection yi yow Braya sama baat ni poto man ak Macky Sall mu nu mel ne fer ak ciment le président de la République dafa bëgg pour Sénégal émerger lii ma def nii tey dama koy fas yéene def ci région yëpp jàppale li nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar moo tax ma ne Braya yow Braya di nga xam ne ñun ñoo moom Ndar te dinañ la baraaye bon léegi li ma bëgg ngeen xam ko mooy Macky affaire bi yow la kenn du ko dindi Macky affaire bi yow la Macky affaire bi Ndar géej Ndar géej Ndar géej Ndar géej Ndar géej oui Ndar géej Ndar géej oui Ndar géej Ndar géej ah Ndar géej Ndar géej oui Ndar géej Ndar géej voilà Youssou merci